gis samay vidéo yi suñu xol dem ko bëgg a gis demal ba Kata TV boo bindee ba Kata TV dana la indil samay vidéo dana la indil vidéo si Cheikh Akassa ak yeneen i vidéo yoo bëgg kon maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm lii yàlla na ko suñu borom yëpp ba mu doon télé wàññi boo gis nag ci benn lay commencé lépp loo gis lu ne jàpp ko lu bàyyi rek ndax gars yi ay Youssou Ndour TFM ak El Hadj Ndiaye 2STV seen TV boo gaa gisee ci lii rek la commencé ba tey ñu yor seen télé kon nag ñaan suñu borom def ko ak télé bu mag a mag a mag am suñu naan fa sigil na baayam sigil na yaayam sigil na ñëppam dem ñaan dem na suñu Saliou Mbacké sigil na baayam sigil na yaayam sigil na ñëppam dem ñaan dem na bu doon jaas mu dina saas waaye de du jaas mu leen ba dem na bu doon jaas Medina Saas Serigne Saliou Mbacké dem na Serigne Saliou Mbacké dem na Serigne Saliou Mbacké dem na Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké Medina Saas Medina Saas waaye Medina Saas yeneen ba dem na ku di woon déet Cheikh Bamba laay laaj borom bu ko laaj muy di dem Medina Saas Medina Saas waaye déet Saas Cheikh Modou Mbenda Fall dem na Medina Saas Medina Saas waaye déet Saas Cheikh Saliou Mbacké dem Medina Saas taxaw na wala sant wala defar sunu mbir waatuna abala alhamdulillah mun musal wasa Serigne Touba Mbacké tufan ji sala musu ji ta jafu musu ji ta wedul ba ara khaysan Touba wal huwa kam abal ni ji kam ni ji alam sunu antu ay makum wala antu maram lolaram bogaan sunu tabarangan kudu kumar santu jila to magal barangan sunu tabarangan gol bindi dégg njàng mi xam ne waaw léegi de waaw Cheikh naa jàng ko tuuti waaw maanaam ku dégg doo bàyyi xamal loolu sax doo bàyyi wóor na yàlla dama tas xamul wóor na yàlla yaa ngi daggaloo suñu jàng da ngay jàng naan lan daa mel ni ku dégg ni may jàng rek xam ne sonn naa yow xam nga loolu ku dégg ni may jàng caaxaan yi waaw man kay wax naa ko Aliou Pathé nee naa ko lii Galas Ndiaye di def moo gënal gone yi bàyyi leen ma nelaw ngeen fexe ba génne ma waaw ah kooku lu muy def kooku waaw waaw léegi xanaa doy na de anday fa ay barke dama sonn gisoon dama jàng Cheikh ñaanal da nga sonn barke Maam Cheikh Ibra boo ñaanee ba teg ko soxla barke Borom Touba barke Maam Cheikh Ibra laa lay wax loolu leer na وصفت برب العرش سيدي والحفظ
مع المصطفى والأحمد والخالد إخلاصا وخلنا أسحب ولا تخدم بدائي محمدا على فاتي وزاده نحو alxuraan daa daal ni daa waaw moo borom Kimaan Sëñ Amdi Mbàkke ci tur Rahmaan lay tàmbale man moo borom Kimaan Cheikh Amdi Mbàkke ci tur Rahmaan lay tàmbale man ku bëgg Sëñ Amdi Mbàkke di nga taal magal bi Maam Mor Mbàkke Sëñ Amdi Mbàkke Cheikh Amdi Mbàkke ci tur Rahmaan lay tàmbale man moo borom Kimaan Sëñ Amdi Mbàkke way ku war la borom Kimaan nga way yu Kamaan nga Sëñ Amdi Mbàkke yaa sa fa Bamba te dem yene nga way borom Sëñ Amdi Mbàkke yaa sa fa Bamba te dem yene nga way borom Cheikh Amdi Mbàkke yàlla nga naan la jërëjëf ku bëgg Sëñ Amdi Mbàkke di la tax maga Sëñ Amdi Mbàkke yàlla nga naan la jërëjëf ku naan jërëjëf Sëñ Tuuba yàlla jërëjëf Cheikh Amdi Mbàkke yaa sa kanam te xam naa yàlla situana dafa si mbir baatan abana xamal min musa azak Sëñ Tuuba Mbàkke tete ubus yàlla sëriñ bi